déclaration de patrimoine bu candidat Bassirou Diomaye Faye mu def ci page Facebook am wax ni comme ni mu ko diggee woon daal dina koy defee noonu te mooy wax li mu am ci li nga xam ne daal mooy teraangaam li ko suñu borom dénk ci teranga mu daal di koy xamle waaye itam sàkku itam ci yeneen candidat yi ñu def ni moom rawatina ko ci mel ne nag candidat Amadou Ba ñu def seen déclaration de patrimoine laataa nag ñoo laaj askan wi seen baat moom nag def na ko wax na nag moom inspecteur impôt et domaine la depuis le 17 octobre 2007 maanaam daal 2007 la tàmbalee liggéey fële ca impôt et domaine moom nag li mu wax daal mooy lii nee na am na ab terrain 80/40 bu nekk fële ca Njagañaaw mi ngi ko am 2017 3 millions la ci jote xëy na da koo jënd waaw 3 millions francs CFA la ko jëndi woon rek kon ci gàttal am na itam benn terrain agricole 4,3 hectares bu nekk ca commune bu Sandiara mi ngi ci jot 2022 lu ëpp 15 millions maanaam 15 millions ak daal ci la ko jotee terrain boobu bu yaatu la nag am na nag ay investissement yoo xam ne def na ko ci mur de clôture beeg forage bi mu fa def ak bassin beeg pompe yeeg système bi nga xam ne mooy tax ñu mën a roose terrain bi maanaam xam nga foofu barab la bu muy bayee daal fu muy bayee bu fekkente daal nekkul nawet def na fa daal jumtuwaay yu mën a di roose foofu waaye itam fexe ba daal di koy clôture ak yëpp daal ci xayma bu toll ci 29 millions 600 am na itam ab terrain boo xam ne dara nekku ci bu 200 mètres bu mu am fële ca Thiès mi ngi ci jot atum 2009 700 000 francs CFA la ko jote woon ba tey bokk na ci li mu xam ne itam nee na am na kër goo xam ne mi ngi ci am na ab terrain bu mu am ca Mermoz 200 mètres aussi boo xam ne nag mi ngi ci jote bi ñu doon jox ñi nga xam ne ñooy liggéey ci impôt et domaine bi ñu leen ko doon jox ci lañ ko daal di joxe mu dëkk ci depuis 2021 daal la kiy jot 2021 la kiy jot waaw ni nga ko tabax 2017 dëkk ci 2021 ci la dëkk ba léegi mi ngi ko jot 2017 tabax ko 2021 ba léegi ci la dëkk kër googu nag la mu ko tabaxee wax na ni lenn li kon daf koo daal di leb ci ay banque bokk na ci banque bii di IBA ak tam BICIS bokk na ci li mu xam ne am na ñaari oto nee na ñaari oto boo xam ne benn bi mi ngi ko jëndee 6 millions 500 benn bi 6 millions 500 la ko jëndee beneen bi mi ngi ko jëndee 19 millions benn bi Focus 2012 la 2019 la ko jënd beneen bi nag mi ngi doon Fordu man nag marque oto yi taxul ma kii ci loolu daal Ford daal la boo xam ne nee na mi ngi ko jotoon 2022 19 millions la ko jëndee xëy na kon day oto 19 millions moom du oto gone am na maanaam compte bancaire yi nga xam ne am na ko muy IBA la am compte banque ak BICIS bu dee ca compte bi mu am fële ca IBA li mu xam ne daal actuellement moo ki nekk ci xaalis toll na ci 3,276,000 et quelque beneen bi nag la nga nekk ci xaalis fi ni mi toll ci 786,782 mooy bi nekk ci BICIS li mu ko mujjee saytu ñaari compte yooyu ay bor itam am na ko am na ay bor ci banque bii di IBA bi toll ci 30 millions francs CFA ak itam BICIS itam am na fa bor itam bu toll ci 8 millions yu daal am na ko ak itam yeneen bor yoo xam itam ameen na ko ñeneen maanaam daal ci gàttal moom loolu daal nee na mooy teraangaam ñu gis ci nag mel ne teraanga ji taxu koo bari lool par rapport ak nañu ko xamee ci lenn ci yooyu politique yi Bassirou Diomaye Faye nag nee na lii mu leen wax yéen sénégalais yi lool yi mooy dëgg amut lenn lu mu ci bàyyi li mu am lépp wax na leen ko te itam buy déposé buy wax déclaration patrimoine am ca conseil constitutionnel lii mu leen wax la leen di wax ginnaaw bu ñu ko falee ci bopp réewum Sénégal